يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده النزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد وضر. بسم الله الرحمن وهو الرحيم قادل الأمان. الحمد لله على الكتاب مع سيف المسيب الإتاب سيدنا محمد خير الورى من قادل خدمته سورا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di siyaar bu baax te leen di ndokkeel ci weeru tedd bi nga xam ci lañ nekk, waaye itam bis bu tedd bi nga xam ne ci lañ nekk, ak i tamit guddi yu tedd gi nga xam ne tubaarkàlla mi ngi ci biir weer wi nga xam ne moo gën junni weer. yàlla suñu borom baaxe ko xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ñu yàlla defal ñu ci tawféex. di siyaar baax Cheikh Modou Mountakha borom passé bi ak mbégte mi, yàlla suñu borom dolli ko kula shay ñun taxaa yàggal ko fi suñu kanam lool ma ànd ak wér ak wérle ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Xaadimul Muntaxa yàlla na ca wax te jëf ci lu koy njott yëpp. ba tey ñu ngi siyaar baax sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mahamadal Fadal. di siyaar nag sëñ Alhaji Mahamadal Fadil Bousso moom mi nga xam moo jëwriñu sëñ Afia Bousso. di siyaar njabootu sëñ Afia Bousso gi yëpp. di siyaar te njabootu Cheikh Mahamadal Fadal ndax ñoo bokk, ndax sëñ Afia Bousso mooy nijaay soxna sëñ Mouhamadal Fadal ak sëñ Afia Ñang, ndax mook sëñ soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp. moom ak sëñ Ibrahima Bousso ak soxna Awa Bousso ñoo bokk lépp. ñu ne woon nag dañuy ñëw jëm ci benn tomb boo xam ne bu yitteel la, mu aju ci sëñ Afia Bousso ak tarbiya ak jeexatal gi nga xam ne jeexatal na ko ci moom. ñu xam ne mbokk yi tarbiya dafa am solo ci dafa bari nag ay façon. bu ñu ko waxee mën nañu wax mooy tàggat walla yar. xeet woo dem nag dafay mel ni baatu tarbiya dafay topp seen culture, ndax léeg-léeg ñu ne nit tarbiya nañ ko ba mu mel noo xam ne nu ñu naw la ca xeet sàngam walla dëkk sàngam walla réew sàngam, waaye bu jógee baatee foofu ba nem ci beneen réew walla ci fu mel ne suñu barab yi su jëfee ñu ne acam, su waxee ñu ne acam ca moo ne fa mu jógee naw nañu ab yaram. walla nga jóge fii ñu yar la ba ne yar nan la ba ne naw nañ sab yar, nga dem faneen nga jëf ñu lay reetaan, waaye nag ca façon bañ la yare la. am na ñoo xam dañuy tàggat nit ki ci aw yaramam ngir mu man nàngam, walla ñu tàggat xelam ngir muy xalaate nàngam. yooyu yëpp xeeti tàggat la. waaye bu dee yar bi nga xam ne nag moo ñu tax a jóg di yarub lislaam, boobu moom dafa matale. dana tàggat sa xel, dana yar sa xel kon yar sa comportement, dana yar tam say wax sax da koy yar ba nga xam ni ngay waxee. waaye nag ba ci ëpp solo na nga xam mooy digg ba, nga xam ne boo xasee ba jam foofa da nga jamaale ci des yëpp, mooy xol ba. moo tax waa ahlu tasawuf ñun foofu la ñu xool. loolu na moom lañ tudd tarbiya ruhiya. mu dutee baadu tarbiya rek etlaa ko ma ñaare loolu lañ ciy jublu. Cheikhul Khadim radiyallahu anhu fonkoon loolu lool ba tax na mu jaarale ca mag ña ba yar leen, nàmpatal leen ci diine, nàmpatal leen ci jaamu yàlla, yar seen xol, ndax dafa wax ne alxalbu kal maliki fil a'daa'i mahma yemil maqtidaa'i. neen xol dafa mel ne buur ci cër yi, fu mu jeng jër rek jëm rek fa la cër yëpp jeng jëm. bari waane lu ñuy jàmbat tey jii ci jikko yu yàqu, ci jëfin ak i waxin ak i jëflante, feebar ba ca xol ba la. moo tax bu ñu demee ci docteur xol muy ab sëriñ bu mat sëriñ, su boobaa kooka xol ba rek lay defar. dana xool xol ba xam ban feebar la yor, boo xam feebaru rëy la wala feebaru kañaan la wala feebaru naw sa jëf la wala feebaru ñàkk dëggu la wala feebaru nangam yooyu yëpp dafay doon feebar yoo xam ne docteur xol daf koy faj. su ko fajee rek su boobaa li ñuy jàmbat dana dañ ca loolu tasaaroon na suñu société. moo tax nag tarbiya googu am solo. Sëñ Afia Bousso bu ñu bëggee ñëw foofu nag diggam ak moom dañu xam ne am na yu bari yoo xam ne dafay jeexatal ci wàllu tarbiya. ba ci njëkk mooy nit ki fa mu bokk dafay jeexatal ci moom, ndax léeg-léeg ñu ne diw sàngam te barab sàngam la bokk fa la askanoo, ñu ne ñoom de kon yaakaar nañ ci ñoom ne danañu yor comportement sàngam,
moo xam bu ñu naw la wala bu ñu xebat la loolu danay am donte nag nit dana bokk ci askan woo xam ne danañ di leen miin ci comportement wala ci yar boo xam ne du demee noonu nit jóge fa ñu yar ko mu wuteeg ñoom danay am waaye fa muy gën a yombe nag foo xam ni mooy ki nga xam fa mu jógee dañuy wax na kat ñoom day naw nañ leen ci yar naw nañ leen ci jaamu yàlla naw nañ leen ci mbaax naw nañ leen ci njub Sëñ Afia Bousso nag yàlla tànnal na ko askan wu baax ni mu ko tànnale woon ñu baax ñi noonu la defar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne kuñ ci tudd bu ne eskay itam bu ñu tuddee saw askan kuñ ci tudd rek eskay lañ cee teg Sëriñ Afia Bousso moom yàlla tànnal na ko askan wu baax woowu waaye nag doyloowu ko donte doy na waaye da ko def ab yóbbal ba tax koo fëx ba tax ko raw di sëñ Bay Jaxate waxoon si Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ba mu koy waxal bokkam yu baax yi ne ko rek baaxi bokk di yóbbal fëxal raw a des moom Sëñ Afia Bousso kon ci askan yi nga xam ne ñu naw lañ ci réew mi nga xam mën nañ ñi ñooy réew mi sax far ci seenu mbaax di askanu leer di askanu alxuraan di askanu njub ñoom ñëpp moom foofu la bokk ñoo ko seq muy diggante Mbusoobe ak Mbàkke ak Afia bu dee ci wàllu Mbusoobe Sëñ Afia Bousso waajuram mooy Sëriñ Mbusoobe Sëñ Mbusoobe nag doon kàngam bu mag di féetab suñu borom bokk ci awliyaa illah subhaanahu wa taala bokk ci ñi nga xam ne itam dañoo jubóog suñu borom ba bu mag ñi sax ñaari buñ masaan amuk jaaxle lu mel ak maral wala bekkoor wala dara wala taw boo xam ne ñëwut dañu ko daa ñaanloo ci bu ñaanee rek suñu borom daal di andi xéewal waaye doon ak jàmbaar goo xam ne tam boole na man ca xare ba waaye tam man ca daara ja loolu mooy lan man ca jàkka ja man ca xare ba man ca daara ja ñett yëpp la ndax boo demee ca daara ja mooy jàngalekat boo xam ne bari na ñu mu jàngal waaye itam daaram formé na daara yu bari waaye tubaarkaale itam borom xam-xam la bu ñu naw xam-xamam doonoon ko mënoon a àtte ci ak àtte mu teg ko ci njub waaye moo mënoon tam ca xare ba ndax dafa nekkoon sujaa di miqdaam moo daa jiitu ca xare ba jàmbaare lool ba ñëpp ràññee ko ca bu ñu wax général dëgg-dëgg moom la woon ci wàllu xare ba waaye tamit moo man tam ca jàkka ja ndax itam imaam la woon bu mat imaam moo tax waxkat bi muy dikkee andil na ko bayit woo xam ne nee na ko lii dëgg-dëgg yaa ko moom maa ahsana mihraaba fii mihraab bi amul lu gën a rafet lu gën a jekk mihraab ci mihraab muy mihraab yi nga xam day catub xeej bi ñu xaree bu nekk ci biiru mihraab jàkka mat fa sëkk la mu doon Sëñ Bousso bi moom moo meññi Sëñ Afia Bousso Sëñ Afia Bousso dañu mën a wax kon ci féete suñu borom yi la ci wàllu yi la ndax Sëñ Bousso bi wax nañ ne moo ko ñaanu boromam ne balaa samp kër na ko yàlla may ku mu am rek na bokk ci kàngam yu mag ya bokk ci ñi nga xam ne dana mën a yilif jamono yàlla suñu borom may ko mu doog samp kër moo tax kon koo ci jël rek ci ñoom kàngam la waaye ci féete suñu borom yi la bokk Sëñ Afia Bousso kon foofu la bokk ci wàllu Bousso bi kooku waaye Sëñ Afia Bousso itam ci wàllu Mbàkke Sëñ Afia Bousso waajuram mooy Sëñ Bousso bi Sëñ Bousso bi waajuram mooy soxna Asawaalo soxna Asawaalo Ahmad Sayer Bousso waajuram di sëñ maam Maharam na sëñ Fàllu nee na mooy suñu Adnaan maanaam Adnaan mooy maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bu Yonent bi nee na bu ñuy lim ay maamam ba agsi ca doy naa yem sëñ Fàllu Mbàkke nee na bu ñuy lim maami Seexul Xadiim radiyallaahu anhu bu ñu dikkee ca Maharam doy naa yem donte ci des ñëpp nag ay ñooñ leer lañ kon foofu ci wàllu Mbàkke Sëñ Afia Bousso kon bokk na ci Mbàkke ci ñu itam ñooñ leer lañ maam Maharam kenn ku ne xam na ne barke baag mbaax gaag xam-xam baag ragal yàlla ga ak xam nga alxuraan ak dégg ko loolu moom mel na ne kenn la ci woon ci jamono wala bokk ca ñi ca rawoon la bokkoon buñ ci doon ñëw defe naa ne danañ jeexal émission bi ci foofu ca dañoo am faneen fu bëgg a jëkkaat bu dee ci wàllu Afia Sëñ Afia Bousso waajuram bu jigéen mooy Maam Mati Ñang doon kàngam bu mag nag bokk ci soxna yi nga xam ne bokkoon nañ ca course ba nga xam ne góor ñu baax ña lañ ko bokkaloon ak jigéen ñu baax ña waaye bokk na ci ña raw ndax ca la Sayyidatuna Maryam bokkoon ba raw waajur Seydina Isa ca la Sayyidatuna Isa bokkoon ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba raw ca la soxna Xadija bokkoon ba raw ca la maam Asawaalo bokkoon ba raw ca la soxna Jaaratulaay bokkoon soxna Maryam Bousso ba tax ko tudd Jaaratulaa ñoom ñëpp ca lañ bokkoon maam Asawaalo moo di borom daara ju mag waaye ca la bokkoon maam Mati Ñang it ca la bokkoon buñ ci doon ñëw moom itam defe naa ne duñu mën a danañ jël ay jotaay yu bëree bëri maam Mati Ñang mooy waajuru Sëñ Afia Bousso maam Mati Ñang waajuram bu góor mooy maam Thierno Korko di doomi maam Abdou Aram di doomi ma dem Maram di doomi ma dem Yaatma
di doomi Yaatma Modi di doomi Mouhamadou Lamine Morim Limiki di doomi Aboubacar Ngirima Xaa moom mi nga xam ne moo wàccoon foofu ca Fuuta kon ñoom foofu la ñu bokk. Maam Mati Ñang moom itam ba tey waajuram di doomi Xujja Faakumba di doomi Faakumba di doomi Awa Sarr bokk ci càll ak daan Ndumbe di doomi Ousmane Ñang maam Ousmane moomu mook maam Ndumbe moomu ñoom ñoo bokk benn waajur seen waajur mooy Mademba Yaatma. bu ñu dikkaatee Sëñ Afiya Buso tam moom dafa bokkaat ak soxna Jaaratullaahi ci ay wàll yu bari ndax tuddoon naa ko sëñ Buso bi ndax waajuram sëñ Buso bi mook soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur yëpp waaye bokkaat nag soxna Jaara faneen tam ndax fan la mbokkaat mooy dafa am ku naan Mademba Yaatma mooy waajuru daanu Ndumbe muy waajuru Ndumbe daanu muy waajur maam Asta Waalo muy waajur soxna Jaaratullah di waajur tamit sëñ Buso bi muy waajur sëñ Afiya Buso waaye Mademba Yaatma moom ba tey mooy waajuru Ndumbe Maram di waajuru maam Abdou Aram di waajur maam Cerno Korko muy waajur maam Mati Ñang mi nga xam ba tey moo waajur Sëñ Afiya Buso kon gis nga ni mu jaxasoo ak moom foofu ñoo bokk ci wàllu yooyu yëpp. kon loolu dama ci doon ñëw rek di wax ne kon bu dee ci wàllu askan yàlla baaxee na ko askan wu tedd woo xam ne jeexatal na ci ab yaram jeexatal na ci comportement am jeexatal na ci aw doxalinam ndax am na foo xam ne boo fa bokkee ñaare am na noo xam ne noonu lañ lay mën a ràññee te noonu tam moom ngay mën a mel lu ñu war a mën a def ci yow ci yokk ci mbaax dafay daal di yomb lool. kon loolu jeexatal na ci moom waaye tamit Sëñ Afiya dañuy wax ne turandoo tam danay jeexatal ci kuñ ko tudde ndax dañuy wax ne kuñ la tudde da nga jël ci moom juróom-ñaari jikko loolu ak bari lañ jublu ci juróom-ñaar maanaam ay jikko yu bari lañ ci jublu. Sëñ Afiya Buso ñu ngi ko tuddee maam Afiya bu mu mag moomee nga xam ne mooy waajuru maam Abdou Kumbaan mi waajuru Sëñ Afiya Ñang mi waajuru Alhaaji Mouhamadou Mahamoud Ñang yàlla su moom yokk seeni leer. Sëñ Afiya yi ngi fii su moom Sëñ Afiya Buso Sëñ Afiya Mbàkke ak Sëñ Afiya Ñang yi ñoom ñëpp ñoo bokk turandoo woowu moom itamit moo ko sëriñ bi ay mbokk lañ ndax moom it waajuram doomi maam Maaram la ñoom Sëñ Afiya mu mag moomee. kon yàlla baaxee na ko tam ci askan woowu ak ci turandoom woo xam ne tam jeexatal na ci moom waaye la ci tege tam mooy Sëñ Afiya Buso ak yaram ak fan la tàmbalee mi ngi doore ca fondement bi mooy am njàng ndax ab yar fondement bi mooy am njàng moom waajuram sëñ Buso be moo méngoo woon am njàngam tàmbali ko def ca moom la mu def ci moom bu ñu tuddoo ñëw ca fa mu jaar defe naa dañu jóge fii waaye ba mu jàngee tam ci gàttal alxuraan ba mokkal ko lool bind ay kaamir ràññu ko ca lool tam boole ci waaye jàng tam wàllu xam-xamu diina wàllu luxa ràññu ko ca lool boole ci yooyu yëpp mu géeju ci bokk ci borom xam-xam yi gën a mag waaye itam jëlee itam ci borom xam-xam yu gën a mag. Sëñ Afiya Buso bi mu xam ngeen ni sëñ Buso be moom dafa jëlu njabootam yëpp ku ci xàmmee rek mën naa wax noonu bu mu tàmbalee ci yow ba noppi dafa lay daal di jébbal Serigne Touba ñoom ñëpp dañu jébbal Cheikhul Khadim moo tax jébbal na ko Serigne Touba radiyallahu anhu mu méngoo woon ab yaram rawatina ci wàllu tarbiya ruuhiya. Serigne Touba def na ci moom lu bare def na ci moom lépp sax laay wax mu ràññi ko woon lool sëriñ bi bëggoon ko lool ak cofeelam ci Serigne Touba moom kenn du ko naatable danañ ci ñëw waaye moom nag moom it Serigne Touba it da ko bëggoon lool moom Sëñ Afiya Buso ràññee ko lool ràññee tam ak njabootam am fu mu jaar ak ñoom foo xam ne defe naa ne wéet nañ ca waaw mën na maa ko waxee noonu mu bokk ci mag ña moom Sëñ Afiya Buso bokk ca tarbiya gu njëkk ga ca juróom-ñaari ati Touba yu njëkk yee bokkoon na ca moom Sëñ Afiya Buso mii rawatina juróom-ñaari at yooyee nekkoon na ca moom Sëñ Afiya Buso Serigne Touba yaroon leen ci ñeent yi nga xam ne moo fondement néegu wilaaya arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaan wilaayaati mooy sumtun wa juun tawilun baadahu saharun wa uslatun an shuyuxin bi isaaraati mooy yar na leen ci nangoo noppi ci lépp lu amul njariñ yar na leen ci nangoo xiif bu yàgg yar na leen ci nangoo foog guddi yi yar na leen tam nangoo wéet ak kilifa seen sëriñ mu leen di jàngal ci junjam yu am solo yooyee loolu ma ci joxe sa nag kenn ci ak njabootu muy bàyyi seen imaam mas nañoo nettali ne loolu ci waajuram la ko jëlee ne Serigne Touba noonu la leen doon yare nee na Cheikhul Khadim radiyallahu anhu bi mu leen doon yar ñoom ñooñu dañ daa rawatina ca at yu njëkk yooyu ca Touba nee na bu ñu yendoo ci liggéey bi ba ak ci njàng meeg yëpp ba ngoon ba guddi ci la ñuy dem roote ndax booba jamono neexut
bu ñu jógee fii danañ jógee di dem fu sori nga xam ne daanaka dana jege Mbàkke bu ñu fa agutit bu ñuy bu ñu dëppaatee ba ñëw te nee na bu ñu dem sax booba dëkk bi melul nii dañuy jël di damm li ñu romb ci yoon wi rek ay ñax ak ay ngeer ak yooyu di ko xàmmi ko yoon wi ndax bu ñu dëppaatee mën a xam fu ñu jaar kon boobu doy na waar bu ñu ñëwee bu ca amee ñu bëgg a dal lu fenn sax ngir sonn duñu woon lu dul Serigne Touba dana leen fa fekk nee na jóg leen ngeen dem liggéey adduna nelaw xaju fi subhaana man laa taaxuzu sinatun wala nawm ñi mën a liggéey mi ngi leen di liggéeyloo ci guddi gi ñi mi ngi leen di defarloo am néeg ci guddi gi wala mu leen di tuxarloo am néeg di leen ko yóbbuloo ci barab sàngam ñi mën a jàng mi ngi leen di jàngaloo kaamil ci guddi gi ñu seddoo ko ñi mën a bind mi ngi leen di bindaloo ci guddi gi kenn ku nekk mu soxal la dara ba fajar gi jege mu jiite leen ci sikkar su dëgër nga am moo ko jiite ñuy aw ba julli jot mu jiite leen ñu julli bu ñu xëyee ñay jàngi dem nekk ca jàng ma ñenn ñi dem ca tool yi ñenn ñi kenn ku ci nekk nga soxalaat loolu mu nekk ak ñoom ba guddee ci kon ñoom mooy li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu waxoon rek ne bu ñu xamee nelaw guddi mbaa bëccëg ginnaaw Serigne Touba la ndax musta santaane lu jëm ëllëg kon Serigne Afia Bousso ca loolu la bokkoon Serigne Touba yar leen ca nag ba ñu mujj seen xol yi leer naññ seen xol yi set wecc ba nga xam ne day mel ne àdduna si dañ leen koy taaja rek mu mel ne ab layu ñu jàkkaarloog lépp nga xam ne dañu bokk ci yaral xafaaya bi aynal qalbi zahiratan kama yushahidu ma tahtal akinaati Serigne Afia Bousso bokkoon na foofa waaye rawatina nag Serigne Afia Bousso doo ko tudd ci ak tarbiyaam waaye tudd tamit ci ak mbaaxam waaye doo tudd tam li mu liggéey ba Serigne Touba gërëm ko ndax Serigne Touba da ko gërëm ndax da koo liggéeyal ba mu gërëm ko da koo tarbiya mu nangu koo topp lool doon murit saarix na loolu xëy na yeneen waxtaan la yoo xam ñeneen dinañ ci ñëw waaye ci gàttal yanoon na Serigne bi ak gaal goo xam ne yeneen na ko ci barab yóbbu ko ba am na ñu ne ba foofa ci Jolof ba mu àggee sax ba mu yàmmi ko gaal gi dafa mel ne dafa topp ba karaw bopp gi sax da caa topp Serigne Touba moom mu jël loxo bu tedd ba teg ko ca kawam daal di koy raay lu lépp daal di dañaat nga xam ne loolu yéeme na loolu man déggewaat naa ko sax ci ñeneen waaye déggewaat naa ko Serigne Thierno Bousso mi nga xam ne kon dafa ab xalifaam di doomam yàlla suñu borom yokk leer ak yërmande kon loolu lépp day wane pastéefam Serigne Touba ràññee woon ko ci loolu béggoon ci moom nag ba nga xam fu ko masaan a gis moom Serigne Afia Bousso fu Serigne Touba masaan a gis Serigne Afia Bousso dafay gis mu am xaal boo xam ne xaalu mbégte lool ngir yéemu nag ci pastéefam ak cofeelam goo xam ne am na ko ci moom boole kook li mu làmboo ci xam-xam waaye boole kook itam mën a jaamu yàlla lool boole ko itam ni nga xam ne noonu la mënoon a toppe Serigne Touba waaye Serigne Afia Bousso tam doo ko tudd te tuddoo xasida yi Serigne Touba yi Serigne Touba bokk na ci li mu doon yare murid yi ci xasida yi ndax am na jamono boobu daawuñ ko yëkkati waaye moom da doon liggéeyal yonent bi ci xasida yi ci wàllu diggante tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu sédd la ay atam at jamono ji ñaari xaaj benn bi mu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam beneen xaaj bi juróom benn weer yi ci des mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam salaatu sitta bi mati sitta taati battamaati saa yi mu ne karaamati xatu yet yi nee nag karaamaam mooy am mbindam waaye mu liggéey ci yàlla ba yàlla nangul ko ba am ci ay xasidaam yoo xam ne sax dafa nekk murtafiatan lil arshi wala mutaalaqatan lil arshi nga xam dañ ko aj ci aras yàlla nangu ko kon loolu liggéeyal ko ba liggéeyal ko xasidaam yoo foo xam ne sax lañ ciy sant yàlla boo koy jàng mu neex lool wala nga koy dégg mu neex lool da nga naan ki ko doon def fa mu gën a féexe la ko doon defee ci digg sagoom ci zahir waaye nekk ci diggante noonu yu soxor yoo xam la ñuy yendoo mooy lu tax du fanaan ci pexe yu ñaaw ak i mettital la ñuy fanaanoog moom mooy luy tax du fanaan ci pexe yu ñaaw ak i mettital waaye moom teewut foofu la gën di sant yàlla naan rum naa sukóora la si bil kaafi wa nooni maa saa yafal mbaadu mak nooni xasidaam yooyu da ko fonkoon lool waaye nag Serigne Afia Bousso dàkk na ci bëggug Serigne Touba jam na ci tamit dëgg la nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Touba muy liggéeyal ci xasidaam yi ak fonkal ko xasidaam yi loolu moo tax wax nañ ne bokk na ci ñi njëkk yëkkati xasida yi sax am na ñu ne sax moo ko njëkk def di ko yëkkati ci kaw di ko jàng ci kaw xam loolu murid saar dëgg la kon loolu bëgg Serigne Touba dëgg la waaye defal Serigne Touba lu ko neex la ndax di ko yëkkati ci kaw loolu Serigne Touba yëg ko bég ci lool mu doon anam gu yéeme loolu mbir la moo xam ngëneel la loo xam ku ko defaat ku nekk defe naa ne da nga ca bàyyi xel lool nag Serigne Afia Bousso ndax leen lu ci nekk ña ko njëkk a tàmbali nag defe naa ne am nañ ca ak jagle gu rëy a rëy waaye nag mu am ci jagle rawatina ci xasida gi di Jaalibatu Maraaxib nga xam ne bi leen Serigne bi waxee ñu andi seeni xasida moom dafa fonkoon xasida gi Jaalibatu Maraaxib Jaalibatu Maraaxib nag Serigne Touba da cee wax loo xam ne day mel ne gisuñ ko ci geneen xasida ci lim ci ñaan ci ko jàng ba ci ko xool sax ba ci ko am sax donte da nga koo àbbu loolu lépp lim ci wax wab li man yaqaraw maa yaxbitu bii si waaye ji ñuy sutu lu bëree bëri wab li man xafisu xasala bi ay waji bi na bii amala
loolu lépp wax na ko ci nga xam ne ak yeneen nga xam ne de ku ko am ku nekk ak noo ko amee na nga ko defal li mu bëgg na nga ko defal mu doon koo xam ne dañ koy ñee na nga ko ci defal loo xam da koy gën a sawarloo wax ci ay yu yéeme yàlla xër ci Sëñ Afiya Buso ba mu doon ak xasidaam ci loo xam ne ñu baree bari ci mag ñi xëy na bëggoon nañu xasida yëpp waaye nag bàyyi lii moom Sëñ Afiya Buso ko tippoo kon loolu itam ak jagle la waaye li ci gën a yéem mooy am na ci loo xam ci tarjumaan ji la bokk ci jamono ji nga xam ñu ngi koy jàngale bokku ci woon ci la Serigne Touba njëkkoon a bind ci Jaalibatul Maraaxib waaye Sëñ Afiya Buso moo tax mu def ko ci maanaam Sëñ Afiya Buso la ko bindaloon tarjumaan jooju nga xam ne ay njabootam ñoom bi ñuy bind ay bindkati xasida lañ ak bindkati alquran ñoom ñoo ko ci doon def suñu bind ñoom Jaalibatul Maraaxib dañ ko ciy def moom mujj nag mu tasaaroo ba néew na nga gis Jaalibatul Maraaxib boo xam ne amul tarjumaan ju njëkk jooju mooy fii Cheikhul Khadim nga xam muy leen Serigne Touba laajee ba mu andi ak xasidaam mu Jaalibatul Maraaxib Serigne bi bég ci lool da ko cee bindal lii la bindaloon Sëñ Afiya Buso ci ab téeréem mooy lan allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wassalam bi hadha nazmi adada hurufi mutlaqan busharatan khalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqra'u sa'adatu barakatu wa afiyatu fi daarin amin ya rabbal alamin lu yéeme la nga am loolu boo ci teg da nga ci gisaale da nga ci déggaale gisaale ci tam jëmi Sëñ Afiya Buso mooy dafa julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na nga barkeel na nga xéewal julli ca sëlmal ci ca barkeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñooñam ak sahabaam waaye na nga ko bindal tam ak xéewal ak mucc ci barkeb way wii muy Jaalibatul Maraaxib ak ci barkeb li mu làmboo ci ay limub ay araf ba faw nag lu ñu boyal ci ak mbégte bu sax dàkk waaye képp ku jàng xasida gi na nga ko jox na nga ko defal saada muy ak texe na nga ko defal barke na nga ko defal aafiya muy jàmm ci ñaari kër yëpp loolu la wax ba noppi daane amiin yaa rabbal aalamiin man damay wax ne li ba ma ko jàngee Serigne Touba dafa yéeme ndax tur ba aafiya daf cee feeñ ca kam ko doon defal aafiya la tudd kon xam nga ne loolu itam yéeme na kon dafay mel nag lim ci ñaan lépp tamit day daal di ñëwaat ci boobu ndax ñaanuk Serigne Touba la mu bindee ko ci téeram kon ñaana na ko moom nga am bala cee kenn séddu moom da ciy séddu ba noppi muy saada googu mu wax ak baraka boobu mu wax ak aafiya googu nga xam ñëwaat na ci turam ak busaara googu nga xam ne sax day sax dàkk nga xam ne ñaan na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey day ñëwaat adada xuruf yi nag loolu lépp ba tey Sëñ Afiya Buso da ci amaat ko taa bu am solo kon loolu ku ko jàngaatam loo ci am lu nekk itam tubaarkàlla moom wàllam da cey génn ndax moom la ko Serigne Touba joxoon kon loolu lu yéeme la kon am na ci ak jagle goo xam ne moo ko jagoo moom Sëñ Afiya Buso rawatina ci xasida googu moom it nag bu fonkoon xasida yi loolu moom Sëñ Afiya Buso nañ ci Serigne Touba daa yare tam te nga xamoon bëgg xasida yi te nga xamoon ne xasida yi day yar ndax boo dikkee ci xasida Jaalibatul Maraaxib gii may wax mi ngi ci wax naan wa bi kitaabati rabbi kulla mutaanin wa ci rabbi ci sama téere sama bind yi nga xam ne ko Jaalibatul Maraaxib kon moo cay jiitu ndax ca la ko def na nga yar képp ku ko jàng na nga ko ci yar moo am tarbiya xoolal loolu daane nag wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridin yatablu inaara ci samay wax ak samay junj yi kon ba tey day xasida yi day ñëwaat rawatina Jaalibatul Maraaxib na nga gindi bépp murid boo xam ne dafa sàkku ak leer na nga ko ca baaxe ak leer kon ku bëggug leer bëgg ab tarbiya bëggug yaru xol na ngay jàng Jaalibatul Maraaxib boobu Sëñ Afiya Buso tippoo loolu boole ci mu fonkoon ko daa ko jàng lu bari ak njabootam daa ko jàng waaye moom xasida yëpp nag da ko fonkoon comme xasida yi day yar waaye nag xasida yi googu nag Sëñ Afiya Buso ci boppam daa yar njabootam ci xasida yi ak donga yi da leen ko daa jàngal fonk nga xasida tax na bu ñu masaan jàng nee nañ bu leen daa jàng ndax da daa jàngale moom dafa daa jàngale moo tax daaram formé na daara yu bëree bëri ak njabootam tam ay boroomi daara lañ ak njabootam seeni daara formé na ay daara yu bëree bëri moo tax daaraam joojee moom dadaa bu ñu daa jàngale njaboot gi dañu am ñaari alliwa ji da ci bind alxuraan alliwa ji ci des ñu ci bind xasida nga xam ne nee na ñoom yéex nañoo ràññeetli sax li ci doon xasida ak li ci doon alxuraan ndax ñaar yëpp lañ daa boolendoo di mokkal xam loolu yéeme la kon loolu bu dee wax dëgg-dëgg bëgg Serigne Touba bu dee wax dëgg-dëgg bëgg xasidaam yi bu dee wax dëgg-dëgg dàkk bëgg-bëggu Serigne Touba ba am ko su boobaa sa xel dana dem ci moom kon noonu lañ leen ko doon jàngale ba nga xam ne ñoom dem nañ ba mokkal alxuraan ni ñu mokkal alxuraan noonu la ñu mokkal naa ne xasida yi loolu feeñ na ci sax ci njabootam gi ñoom itamit dañ daa ay bindkati xasida lañ waaye tamit ay jàngkati xasida lañ waaye tubaarkaal te bind na xasida bari na xasida yoo xam ñoo ko bind ci mbir mu rafet mbir mu taaru mbir mu yaru mu nekkoon ku jàmbaar itam koo xam ne ku bëgg Serigne Touba lool koo xam ne itam daana ko jox ay addiye yu baree bari daana dikk ci moom di ko siyaare ci di andi njaboot gi ku mu am tamit jébbal na la Serigne Touba itam bég ci lool yéemu tam ci ñim ko daa jébbal ndax itam ak njabootam da leen di defar jàngal leen bañ mokkal alquraanu karim mu joxe leen Serigne Touba lu jiitu loolu sax da leen koy jox am na ñoo xam sax da leen koy jox ba noppi Serigne Touba boole waat kook ñoom ndax Serigne Touba moo yore leen boppam njabootu Sëñ Afiya Buso moo leen doon saytul boppam
kenn ku ci nekk léeg-léeg sax mu jël ci kenn boolewaat kook njabootam. ku mel ne xisab sëñ Abdou Moutalib Bousso moom nga xam ne du ma ñëw ci xisa bi lool ndax waxtu wee tax waaye mujj na bi mu ko waxee ne ko dama bëgg koo xam dana ko jàngal ca li nga xam ne moom la ñuy tuddee loo xam ne ay fitnaal la du ca am mu wax ko sëñ Afi Bousso mu laaj njaboot gi wax nañ ni Baye Sëñ Bousso Ilimaan daal ne waaw man de mën naa ko Baye Sëñ Bousso Ilimaan mooy magam la ñoo bokk soxna Faati Kanni ak sëñ Afi Bousso soxna Faati Kanni mooy taw Maam Mor Jaara mooy waajuru sëñ Afi mooy waajuru Baye Sëñ Bousso Imaam ak ñi mu bokkal sëñ Abdul Moutalib sëñ Modou Faati Kanni mi ci mag ak sëñ Moxtaar ak sëñ Cheikh Bousso ñoom ñëpp Baye Sëñ Bousso Imaam daal ne ko mën naa ko da ngay seet loolu baatub Serigne Touba baatinub Serigne Touba bi ak ñeewantu gam ci am ci ñëpp nag waaye rawatina ci njabootam googu tax na baatin booba gën na koo dëgëral ba loola def na ko nga xam ne jàngal na ko ba mu mokkal alxuraan ca jenn fitna amu ci waaye gis nga ni leen yàlla boole taqale leen ba saa soo masaan dem ci Baye Sëñ Bousso Ilimaan da nga fay fekk sëñ Abdul Moutalib ñoom ñaar ñëpp ñu nekk imaam loolu dinaa ci ñëw mu nekk imaam jumaa ji Baye Sëñ Abdul Moutalib moom itam di jiite yenn waxtu yi waaye ñoom ñaar tamit daaw taqale ko moom benn yoon saa soo dem masaan dem da nga ko fa fekk sëñ Afi Bousso bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba ak i tamit ni mu nekkoon daanaka mën ngaa wax sax ab daanukat boo ko mënee tudde bu dee mooy ku seey ci bëgg Serigne Touba mën nga koo tudde moo tax ni ko sëñ Maxtaar Bintaloo bi muy wax ci ñi nekkoon Serigne Touba ak ñi mu defar ba kenn ko ne say melokaan ba tudd sëñ Afi Bousso al-Aashiq la ko tudd al murid saarix la ko tudd waaye tudd ko al-Aashiq tudd na ko ca kon dafa bëgg cofeel gu xóot la ci Seexul Xadim radiyallaahu anhu wax na ne mas naa dem ba ñoom sëñ Afi Bousso romb benn bàmmeel boo xam dañ caa bind murid diw saa nga murid saarix ba ci bëtam bi tegee daf ko def xaal mu ne mu sëgg fa mu sëgg rek daan ne ci lii de baat bii de su ma wóoroon ne su ma fi bàyyi ko woon tey jii ñu bindal ma ko ne Afi Bousso murid saarix te muy dëgg jaral na ma faatu tey jii xoolal loolu ci koo xam ne war na ko ne murid saarix la waaye ñoom du tax ñu naagu ci waaye cofeel gi xam bëgg mbir da nga koy bëgg ba nga xam loo ci mën a am du la da ngay jàpp ne amoo ko sax far lu yéeme la kon loolu tam dañ ko tam yéeg ci kaw ginnaaw waxtu waa ngi dem dañuy tëj mu liggéeyal Serigne Touba kon ci xasidaam yi ba ci njabootam gi nga xam ne ci loolu la leen yar ci loolu la leen nàmbatal am na ci ñoo xam ne bind nañ kaamil ci kanamu Serigne Touba ba ñëw ci Serigne Touba biñ demee bañ ko jébbalee kaamil yi mu xamal leen ne leen ci di yéemu lool ci mbind ma di ci yéemu lool ñoom Baye Sëñ Bousso Ilimaan ak rakam yu tedd yooyu di yéemu lool ci mbind mi di xool rek daane ci ndeysaan fii ndax moo si fii day fi ngeen nekkoon bi di ko bind seytaane xamu ko kaamil bii day fañ nekkoon di ko fa bind foofa seytaane xamu ko am loolu yéeme la kon loolu ca fañ ko nekk ca foofa ci barabu Sëñ Afi Bousso la moo leen doon saytu moo leen doon taxaw kenn ku ci nekk foo mën a nekk di fa jàngit ci ndigalam lay doon waaye lépp nag ci saytoom la kon moom njabootam jàngal na leen bañ mokkal alxuraan am ci ñoom bindal nañ Serigne Touba ay kaamil waaye am ci ñoo xam itam tubaarkàlla bindaan nañ ay kaamil yu baree bari sax ginnaaw bi ñoom ñëpp sax laay wax doon ay bindkat yu mag yoo xam ne koo ci gis am mbindam yéeme na lool ci yaru ga waaye tamit ci rafet ga taaru ga ba tubaarkàlla ñu bari taamu nañ ko Sëñ Afi Bousso moomu tam tubaarkàlla Serigne Touba kon daan yéemu ci ay mbind njabootam yooyu rawatina waaye tamit ay njabootam yu baax yooyu doy na sëkk ñu mën a xam mbaaxu Sëñ Afi Bousso ndax dafa am mag bu baax moo xam ne ba muy wax loolu jëmmi Sëñ Afi Bousso taxoon mu di ko wax ndax dafa wax ne cey nekk daal ñaar danañ yarandoo màggandoo baaxandoo waaye bala ñoo xam ku ci gën mbate seenu njaboot màgg bu boobaa ku ci gën njaboot yaa gën ba muy wax loolu Sëñ Afi Bousso taxoon muy wax ndax yéemu ci ak njabootam daan kon nag mbokk yi kii ñuy waxtaan Sëñ Afi Bousso xool ak njabootam kii mooy waajur si Modou Faty Kandé moo doon ab taawam doon murid saarix doon ko bëgg Serigne Touba da daa yëkkati xaside Serigne Touba yi ca kaw yéeme lool kii maa ne lool waaye kii mooy waajuru sëñ Cheikh Faty Kandé nga xam moom itam di borom xam-xam bu mag doon tam féetab suñu borom bu mag doon ku yéeme koo xam ne nii ak wilaayam kenn mënu koo natt waaye nag teewut seen woyof tax na loolu lépp duñu ko feeñal ay mbindam boo ko dee xool da sa xam-xamam ba ni mu nekk woon adib nekkoon koo xam ay wayam da lay yéem lool waaye itam rawatina bëgg ga Serigne Touba nga xam ne am na ci yoo xam ne Serigne Touba la ci way mu yéeme lool loolu lépp boo dikkee ci moom da nga xam ne kii waajuram kenn la kilifa la waaye kii mooy waajur tam Baye Sëñ Bousso imaam moom doon tudd léegi nga xam ne moo nekkoon jumaay imaam ratib jumaay Touba ci diggalu Cheikh Mamadou Fadal waaye itam doon borom xam-xam boo xam ne bari na ñoo xam ci daaram lañuy jànge bari ñoo xam moo leen jàngal
comme ni ñu mën a waxee suñu Cheikh Fatou Kane ak njabootam yi ci des waaye bari na ñoo xam ne moo leen jàngal waaye tamit bari na daara yoo xam ci daaram la sopp ko doon na ko bari yërmande ku bëggoon Serigne Touba waaye doon na koo xam ne itam ku ko liggéeyal la rawatina itam bind yoo xam ne bind na ko ni ma ko doon wax ci lu bare bari ci alquran ak ci wàllu xasida yi nàmbatal itam ak njabootam waaye kii itam mooy waajuru sëñ Maxtaar Fatou Kane ni sëñ Baara sëñ Baye Bousso imaam mooy waajuru sëñ Baara Bousso mi imaam bi tey jii nga xam moom ci imaam yi la bokk waaye tamit mooy waajuru sëñ Maxtaar Fatou Kane ni doonoon moom itam ko am xam-xam ku rafet mbind lool moom it bind lu baree bari ci yéeme ca lool nag ba daanaka sax mat ca xar baax ci am mbindam waaye tamit doon koo xam ne itam ku bëggoon sëriñ bi la waaye koo xam ne itam ku taxawoon njabootu sëriñ Tuubaa gi ñu fonk ko bëgg ko daa ko wéttali ko waaye doon koo xam ne itam ci féete suñu borom yi gënoon a mag la ay kàddoom bari na ci loo xam ne ku ko amasaan a jege bari waa na loo xam da ngay dégg mu wax ko waaye kàddoom googee day mel ne lu yàlla bind la ci lawhul mahfuz ni ma ko mën a waxee ndax da nga ci mas a tegi sa bët loolu moo ci doon dugg defe naa ne dana fi mën a yàgg ci du lépp lañ mën a wax nag ca kaw waaye di borom yitte ju kawe nag moom sëñ Maxtaar moom mooy waajur sëñ Afi Bousso moom itam imaam ci jumaay Tuubaa waaye itam tubaarkàlla ak njabootam ba tey ni ma ko waxee ñooy saytu wàllu googu wax ba tey digg naa léegi ak njabootam di ay sëtam ñoom ñooy jiitu jumaa ji ba tey muy sëñ Baara Bousso al imam di doomi Baye sëñ Bousso imam moom sëñ Afi Bousso ak sëñ Afi Bousso doomi sëñ Maxtaar mi moom sëñ Afi Bousso kon loolu lépp wane na ab taxawaayam waaye kii itam mooy waajuru sëriñ Abdou Bousso di borom xam-xam di àttekat bu maanu ndax ma sonn fee jiite village su Touba chef du village su Touba ci ndigalu Cheikh Mamadou Fadal ndax kooku ki war a jiite dëgg-dëgg wane na ki war a jiite mooy ki nga xam ne moo war a mat jëwriñ ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doonoon jëwriñ ci diine doon imam bi waaye moo doon général bi ci waxtu xare moo doon àttekat ba ni ko doon Seydina Aboubacar ak ñi fi nekkaat ñëpp ginnaaw bi loolu nag sëñ Abdou Bousso taxaw na taxawaay boobu bu demee ci jumaa ja mat na fa imaam waaye boo demee ci attekat ba itam mat na fa attekat bu maanu bu sellal boole ci di mu di saarix boole ci waaye mooy waajur itam Baye Thierno Bousso moo ak sëñ Abdou Bousso moom ñoo bokk ñaari waajur yëpp waaye moo mujjoon nekk sax xalifa Serigne Afia Bousso ci ñi nga xam ne ay doomam lañ waaye tubaarkalla moom it doonoon mu di saarix doonoon ko baax ku taxaw njabootu Serigne Touba gi ñu bëgg ko lool ñoom ñëpp ci sëñ Fallou Mbacke ba ni mu ko boole sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam mu taxaw ak moom lool mu doyloo ko lool ginnaaw bi sax moo mujjoon nekk ki nga xam ne moo yor barabu sëñ Abdou Khadir bi waaye doon itam ko hakim waaye ku xel mu rafet ñu baree bari ci kilifa yi rawatina njabootu Serigne Touba gi doon ko doyloo lool ci ak diisoo waaye borom ak dogg la woon ku dëggu la woon ku amoon doylu la woon ku fonkoon liggéey la tam ngir dundee saw ñàkk mais na jaamu yàlla ngir sàmm sa ngor ak sa diine nàmpatal ci tam njaboot gi Baye Thierno Bousso ñi ñaan suñu borom yokk ko léegi mën ne ak magam yu tedd yi nga xam ne jiitu nañ ñëpp kon daal ci gàttal sëñ Afia Bousso kon yar boobu ñu ko yar ak tarbiye boobu ci loolu la def ak njabootam waaye loolu jeexital na ci moom ba jeexital ci njabootam ba tax na kon ba tax na tey jii ak njabootam dañuy boole ñaar yëpp mooy dañuy boole charia ak xaqiqa maanaam bu dee ci wàllu charia wax naa la ko léegi ñoom mat nañ ci sëkk ci wàllu ni ñu doon ni ñuy jaamu yàlla teg ko ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ci déraper benn dara waaye nag ci wàllu xaqiqa tam noonu la ñu doon tam ay murid saarix ba daanaka booy wax sax da nga naa ay daanukat lañ bëgg gi Serigne Touba ñoom koo ca xam rek noonu lañ mel ñoom ñëpp kon ñaar yëpp niñ ko mën a boole loolu ci sëñ Afia Bousso la jóge waaye loolu lépp nag ci tarbiyaam la dafa jeexital ci moom waaye tam jeexital tam ci njabootam kon nag yàlla defal na ko tawféex jooju defal ko ci njabootam mu doonoon koo xam ne ku dëddu àdduna la doonoon koo xam ne ku doylu la doonoon koo xam ne ku taqoon alxuraan karim la ca mënoon ko lool nag moom sëñ Afia Bousso macha allah njabootam gi tam noonu lañ meloon waaye xasida yi it wax naa la niñ ca meloon doonoon ku tabe nag koo xam ne daaw denc dara yoroon na ñu bare bari ñoo xam ne moo leen taxawu woon moo leen doon téyal seen yoral leen seen i njël yoral leen seen njaboot waaye itam am na ñoo xam ne moo leen doon dimbale di leen taxawu bañ a mënal seen bopp ba mën a dimbali ko mën a dimbalee loolu lépp sëñ Afia Bousso daana ko taxawu ak njabootam tam ci loolu lañ nekkoon ñoom itam waaye tamit moo doonoon wàccuwaay way soxla yi waaye itam moo doonoon wéeruwaay tax ci làquwaay ci ñëpp ñoo xam ne way soxla woo lañ waaye làquwaay ñëpp ñoo xam ne way ragal lañ moom sëñ Afia Bousso ak njabootam itam koo ci xam tam nga miin ko ñoo ci ñooñu rek lañ mel kon yàlla nañu ko yàlla fayal ak dundam daal mat nay jàngataat ci jamono ji rawatina su boobaa dana mën a xam ne ndekete dëgg taalibi Serigne Touba dafa war a boole charia ak xaqiqa moom noonu la meloon ci loolu la nàmbatal njabootam gi tam ci loolu lañ mel boo leen fekkee fii gis nga ne ba léegi
dañuy doon imaam yi jumaa ji tegu lool ci charia man caa àtte lool di ay jàngalekat yu wér gis nga Sëñ Afiya Buso moom bari na ci wàllu jàng majalis am na ñoo xam ne ñu baree bari moo leen jàngal ba doon ay borom xam-xam yu mag a mag a mag ba tey mi ngi ci daara ji digal lam ci amoon wàccu ko ci def ca da koy def rek ngir yàlla amu ci kenn ku mu ciy laaj dara mën na leen bañ a xam sax far ñi muy jàngal soxlawul sax di leen xam koo dikkee rek mu jàngal dikk ci ab jël ab majalis boo xam ne da ngay gis ay ñaar téeméeri ni mën nañ faa nekk mu xëy nekk fi ba ginnaaw tisbaar boole koog mooy bu dikkee war a jiit ci jumaa ji ca waxtu wu nekk mu war a ñëw boole koog boo dikkee maanaam ni muy amee ci yow yitte ni muy kafeeg yow nga xam ne jotaay bi day neex lool ba daanaka bu amul xel sax da ngay def ne sa morom ngay waxal tegu ci sariya lool ba nag boole koog nag di daanukat boo xam ne bëgg gi Serigne Touba daanukat moo xam mooy ab taalibe mu di saar ku bëgg Serigne Touba ba yëmalewu koog lenn yëmalu koog dara koo ci xam noonu la mel sëñ Baara Bousso boo demee noonu la mel boo demee sëñ Alaaji Fadilu Bousso mi nga xam tey mooy xalifa Sëñ Afiya Bousso tubaarkàlla noonu la mel maa ngi koy siyaar bu baax di sama waajur waaye itam def ma xarit boole ci di sama lépp nag di nijaay di lépp rek ci gàttal di mag di lépp foo ko xool daal féete na ma fa ci wàllu googu waaye tamit koo ci dem ci njabootu Sëñ Afiya Bousso gi rek koo ca dem noonu lañ mel sëñ Abdul Mutalib Bousso ñoo la waxoon léegi ki nga xam mooy waajuram nga xam ne moom itam tubaarkàlla doonoon ko baax doonoon ko dëggu doonoon koo xam ne itam ku boole woon jaamu yàlla waaye itam ak liggéey waaye tamit mënoon a yar ca du dencal kenn nag loo xam ne fekk na la nga di ko def ci jàdd yoon lu dul dana la ko wax ba jubbanti la ngir yërëm la ngir nga mën a jaaral ci aw yoon moom si Abdul Mutalib Bousso yàlla nañu ko yàlla fayal kon ak njabootam gii ba ci ñi nga xam ne ñoo doonoon seeni jigéen nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Afiya Bousso gu jigéen ñoom it koo ci xam ku nekk sa xel day dem rek ci njabootu Serigne Touba gi ci ak mbaax waaye itam ci bëgg mbokk waaye itam ci am yitte waaye itam mën a jaamu yàlla yàlla ñu yàlla fayal ne waaye yàlla ñu suñu borom yokk leer ki yërmande ci ñoom ñëpp kon fii la ñuy taxawani di jéggalu bu baax ci guddal gi di siyaar bu baax sëñ Alaaji Bousso nag mi nga xam ne mooy xalifab Sëñ Afiya Bousso ak sëñ Afiya Alaaji Bousso Fadilu Bousso mi nga xalifab sëñ Abdou Bousso ak sëñ Afiya Bousso mi nga xalifab sëñ Cerno waaye tamit sëñ Abdou Bousso mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Abdou Moutalib waaye itam di siyaar tam njabootu sëñ Modou Fatikane gi sëñ Abdou Khadir Bousso sëñ Abdou Lahad Bousso waaw ñoom ñëpp waaye itam di siyaar tamit xalifa tubaarkàlla si Cheikh Fatikane moom itam moo doon xalifa Sëñ Afiya Bousso ba tey waaye tubaarkàlla ñu ngi siyaar bu baax daal ñoom ñëpp bàyyiwuñ ci kenn xalifa sëñ Bousso imam di sëñ Alhaji Fadul Bousso moom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare kon yàlla defal tawfeex di jégalu ñëpp di ndokkeel ñëpp mu nekkoon seen mbokk al imam Niang al Mahmoud wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد